Pause beat. Dip Doundou Guiss jeudi passé dafa publier Instagram, Twitter, Facebook wax ni vendredi à partir de minuit dina leen jox benn bonus track minuit mu balancer ñu ko mu nekk benn track bu nice yamu si mu joxaat ñu yeneen 3 track Taaw Peace of Mind Sadio Bane 3 sound yooyu nag daf ko balancer ci plateforme streaming yëpp nga xamante ni foofu nga mën a dem pour déglu ko mu nekk sound yu nice. Allez les gars dem leen ngeen déglu ko ci plateforme yi. En plus il occupe les 3 premières places du top 100 Deezer muy Taaw Peace of Mind Sadio Bane. dem leen ngeen continuer di streaming te bu leen fàtte aussi tamit bonus track bi si la bokk mu ngi ci plateforme yëpp. King bi challenge de retour KBC gars yi ñëwaat nañ ak force. gars yi dañoo annoncé benn teaser. gars yi ne lu ñuy waajal ñu bëri jàppoon ni ci albumu Ngaaka bi seen sound collectif boobu. le titre c'est ñun la. très nice vidéo surtout bi beneen bagage la. comme li ñu leen xamee woon rek. leader Ngaaka Blindé Sori l'officier Matadi Nara Diouf India Koulams Escar donc ñoo nekk team KBC. te boo xoolee ñun la dafa mel ni dafa am projet bu muy annoncé ndax titre bi ñun la entre parenthèse intro ba ci son bi boo xoolee passanto la minimum ay 4 bars après yow tu sens que am na loo xamante ni waa KBC ñu ngi koy waajal je sais pas album EP wala lu mu mënti doon mais en tout cas am na loo xamante ni ñu ngi koy waajal parce que son bi intro la ñu ngi xaar projet bi. gars yi dama leen ngeen seetaan vidéo bi nice na trop xam naa after dinañ ci ñëwaat def ci suñu réaction pareil que aussi tamit ci 300 yi nga xamante ni Dip Doundou Guiss jënd na ko gars nañ ci ñëwaat def ci réaction. aussi les gars ak bés de retour avec une très belle vidéo I'm the man mu bokk ci extrait EP bi mu génne woon di xar kanam mu nekk vidéo boo xamante ni boo ko dee seetaan dox ci benn àll di romb ay zombie comme film vampire yi ngi seetaan mooy ñi nga xamante ni dañ leen di dóor ay bal ñuy jugaat xam nga mais moom mu jaar seen biir xam nga di ko jaayante ba yaa ngi gis fin vidéo bi boo xoolee fu mu mujjee xam nga war si drogue yu mool yi xam nga commencé signer ay contrat aussi c'est juste que loolu mooy am the man bi nga xamante ni moom la def vidéo dafay wane ni moom góor la fi mu jaar ba ak si fii daf ko fight xam nga tar na gis na lu ne xam nga gis na ay meurtre gis na lu nekk quoi et en tout cas vidéo bi nice na trop ak bés dem leen ngeen seetaan ko actuellement il est disponible les commentaires ci suuf yéen ñi ngeen xam ni abonné gu leen acca dem leen ngeen abonné te bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko am acca. Pause beat.